bu dee Maymuna nag dama koy wax ne ko Maymuna. waaw ay Ousmane Sonko. mënoo ñoo ragalloo. mën nañ laa ragalloo loolu amul sens. parce que man damaa bëgg wax ak Maymuna Ndour tey. mooy na wax ak sénégalais yi dëgg. abonné leen Tektal TV. waaw na wax sénégalais yi dëgg. gis nga affaire Bougane Gueye bii muy dugg ak Madiambal. Bougane waaw. moom day tappale Maymuna. yoonam nekku ci. bokku ci. ay comptam tëj nañ ko. bon. waaw mais xam nga kañ lañ ko tëjoon. waaw le 7 février. 7 février 2024 bii. ñii moom tëj bu bees la. booba Macky Sall la ngi fi. tëj. waaw. ok loolu moom mooy une semaine bañ ko agressé. booba lañ tëj comptam. ku tëjoon Macky xanaa. lan moo ko tëj. mooy dafa yoreel télé bi ci boppam. da koo leb. leb waaw. leb gi mu ko leb. ñu yóbbu ko ci yoon. depuis 2018 affaire bi mi ngi en cours. la 7 février. lañ dogal ci ne yoon may na diw du ma ko tudd. moom may mën a na ma démentir bu dee weddi na ma. mu dem jël loxoom jël télé Maimouna Ndour Faye boobu di 7TV mu teg ci loxoom. parce que da ko koo leboon te lañu engagé woon pour mu fay ko nanguwut a fay dërëm. mu ne léegi nañ dem yoon may na kooku ne ko demal jëli télé bi. bi ñu demee problème mu agression boobu amoon. xëy na sax loolu naa ko ci xaw a junj. benn xëy na sax looloo taxoon mu gën a sawar ci tëdd. parce que xamoon na ne jóg mooy télé bi moom dañ koy teg loxo. mu def noonu bi ñu defee loolu ci ginnaaw bi. ak tey maanaam moom dafa dugal li ñuy wax référé sur des maanaam difficultés. référé sur les difficultés. maanaam mooy nga dem ci yoon ne ko siis kat nangu naa ne. kii maa ko yoreel. nangu naa ne dama koo war a jox. nangu naa ne dama koy jox waaye damaa am ay difficultés. référé boobu Maimouna Ndour Faye dugal. le 8 juillet bii di ñëw. waaw 2024 le 8 juillet 2024. waaw comme neex demal tribunal de commerce tribunal de commerce. di nga tribunal commerce. moom boo demee. boo liiree di nga gis salle bi ñuy attee loolu affaire Maimouna Ndour Faye affaire 7TV. soo demee nga toog ci salle bi da nga gis yoon li muy dogal. su fekkente ne le 8 juillet. yoon wax na ne Maimouna Ndour Faye sa référé bii nga dugal sa demande référé bii nga dugal nanguwuma ko. jàppale ne télé bi moom bis boobu moom boo moytu da nga doon ko gisati. kon boobaa impôt bi day nax say wala. déedéet dafa jotewut ak Sonko dara jotewut ak impôt dara. dafa am beneen problème am bu mu am. comme li tëj Dora Gueye. mooy am problème ak ab sénégalais normal. am li tëjoon Adama Faye am ak sénégalais problème normal Maimouna Ndour Faye dafa jotee ko sénégalais. dégg nga boo xam ne man Maimouna nag xamut woon ne man xam naa lii lépp. parce que ba ñuy seq lépp amu ci lu ma mës a ump. ndax kooka sama mbokkum taalibe sama najaaya. waaw sama mbokkum taalibe sama najaaya dafa tolloon nag musuma cee taxaw fii di ci wax. parce que amul sens. parce que affaire privé la woon. mais nag bu demee ba bëgg a taxaw nag naan Sonko yow. boo tëjee suñuy compte étouffé ñu du tee ñuy wax 5 ans dinaa toog ci plateau waxul plateau bii de. mën na koo xupp naan ko dama lay dem mais loo mën a defal. mais du yàgg Sonko. Maimouna Ndour Faye ak Ousmane Sonko damay wax sénégalais yi jote wuñ dara. problème mu impôt yii muy wax. naan dañoo tëj compte yi mën nañoo tëj compte Walfu de. tëj compte Madiambal waaye compte Maimouna Ndour Faye moom la 7 février lañ ko tëj. fii lañ ko tëj. ba léegi tëjuñ ko. te li ko tëj moo ab sénégalais simple la Maimouna moo leb télé bi lay ma doo da koo leb. na ko loolu ne ko ñëpp xam. moo leb télé bi mënta fay. waaw te nanguwut a fay mënta fay maanaam bu ko wax mënta fay waaye nanguwul a fay xaalis ñu yóbbu ko ci yoon daan na ko. ba jox na ndigal IC na ko demal teg loxo mbir mi. ba xaalis ba bariwul bi mu yore. non du ma ko tudd son bi garaawut parce que. mais lu yomb a fay la daal. non télé bi mënu koo fay moom. mënu koo fay. te moom bu fekkee dafa wax ne daa tëlee fay impôt kon xaalis bu bari boobu waa ji di la topp moom kooku moom xanaa yow mooy doo ko fay. léegi nag waxal sénégalais yi ne leen man damaa leboon télé bi mënuma cee génn waa ji porté na ma plainte yóbbu nañ ma ci yoon jox na dëgg ki ma yoreel télé bi moom téléem day ñëw jël si ko. su ngeen gisatu télé bi tàkk xam leen ne ñii la demee. mais doo jël ay problème politique bëgg a jël Ousmane Sonko di ko teg di ko asarne wu ci kawam naan ko ay ragal ak ñàkk a ragal. loolu du dëgg. may mun a waxal dëgg rek. voilà waxoo dëgg nit ñi nag man wax naa leen dëgg. maa ngi xaar nag nga démentir ma.
te yow xam nga ne du ma weddi mukk ci àdduna. kon li journaliste bu ci bëgg am lu ko leer le 8 juillet bu demee. foofu man du ma ci wax nag parce que baaxawuma sax di jël ay affaire privée di révéler ay mbiri privé ak yooyu parce que lii ba ma ko xamee ak lii ëpp na 4 at. waaye sama yoon nekku ci. waaw borom télé bi nag saa bu nekk lu ci xew. dana ma yónnee këyit ne ma lii la ma di ko xelal. waaw dégg nga. kon ak lu ñu ko war a dox fii ci dëkk bi ma sol sama dàll demal ko fa ba ko war a doxee. dégg nga loola nag maa ngi koy def. waaye nag du ma dem ci télé yi naan ay lii laa may mun a moomu télé bi ak moo ko moom. jigéen la day job mënoon na cee génn affaire yi man kii wul mais nag bu bëggee jël état bi di leen politiser di dóor Sonko ay xeer yoo xam ne du dëgg. maa ko wax. te may mun a maa ngi lay woo ne la doo ma wax déggoo ma nag. dañ ma dégg waaye maa ngi lay woo nga démentir ma. mais comme lii. ay wax yi doo séntu kenn plainte la ci wala yooyu wala garaawul yii. dama wax daa leer de. daa leb télé bi xam naa kem ko leb moom xam na ne da koo leb. ñi ngi dem tribunal ak ñëw da koo mën a weddi. décision yaa ngi wàcc da koo mën a weddi. Man kay dama ne la le 8 juillet. dem leen tribunal commerce. jour boobu la ñuy délibéré parce que dafa dugal demande dafa dugal référé. référé boobu mu dugal sur le référé boobu mu dugal. maanaam verdict bi ñu ko ci war a jox ba xam nangul nañ ko ne ko dañ lay mayaat délai. pour nga xool ban nan ngay def ba fay. wala mayuñu la délai. loolu moom le 8 ku dem da nga ko xam man kay xanaa du ma fabriquer ay date. te may mun a du weddi na le 8. ci guddi. waaw maanaam le 8 février 7 février la décision bi génn 8 février tëj nañ kontam moom xam na loolu. voilà léegi nag génneel Sonko ci sa wax yi génneel état bi ci sa wax yi te nga réglé sa problème ak monsieur Fall. ngeen jàll ci leneen quoi.